fecci woo kollere waruloo sa maam yi. Waaleykum salaam. Seydi Ahmed. yaa ngi ziar. waaw tey dama am ay gan de. sant yàlla alhamdulilah. mbokki waa Diourbel la. moom mooy suñu mbokk Ibrahima Sarr. moom moo gagné woon plume du maître 4e édition bi ci wàllu wolof bi. ki mooy mbokk Abdoul Qadir Diop. wax mbokk Saint-Louis la moom moo gagné woon ci wàllu français bi. waaw yàlla na ziar. waaw bu Moussa Chine maanaam. xam nga loolu benn concours ba nga xam ne dañ koy amal chaque année lay doon ñu ngi jëm si 5e édition bi sax mais def nañ 4 éditions yi nga xam ni pour à l'occasion de l'anniversaire de Serigne Moustapha lañ koy def mbokk yi nga xam ne yëpp dañu mën a bind la ñuy invité ñu def rendre hommage Serigne Moustapha à travers la plume soit poésie la wala prose la pour ñu mën a xool naka lañ koy defee. donc bu ñu bindee après dañuy dajale yëpp jox ay mbokk ñu corriger ko ñu xool les meilleurs textes si ñoom la ñuy primé si la ñu génnee ñoom ñaar ñi am na yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo gagné anglais bi suñu mbokk Khadijatou Doucouré ak gagné arabe bi suñu mbokk Adama Diong mais ñoom dañoo am gànt tey moo tax ñëwuñu. waaw ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax. bàyyi leen fii café éveil bu ngeen waaw café éveil bu baaxee bu ñëwee du baax de. merci jërëjëf si kanam incha allah. mbokk yi naka yoon bi. baa yoonu Bambey bi soriwul rek. waaw méttiwul. mbokk mi. naka yoonu Saint-Louis bi. tànn na nii rek. mais Ibrahima. man inspiration. yow bind bi ngay bind lan la concrètement si yow ba xam da ngay foowee bind rek wala da ngaa am objectif ci bind bi wala. waaw bind bi soo xoolee début bi daanaka dañ ko doon xool. mais biñ demee ba au fur et à mesure. ñu xool affaire yi di gën di dikk. la ñuy dem ba xam ne nag yàlla mën na boole moom daal. mu jënd suñu passion la léegi quoi. parce que daaw taamoon nga di bind mu gën a ndaw léegi nga koy gën a yaatal. am na solo de. mbokk Abdou Khadre. waaw bind bi moom lan la si yow. moom c'est un plaisir. voilà d'abord man moom mooy wax toujours moi je suis un improvisateur. ok mais damay improviser rek. parfois un seul mot peut m'inspirer tout un texte. voilà et parfois aussi kanamu Serigne bi Moustapha Sy moom tamit daanaka moo ëpp li may inspiré parce que man ce regard boobu noonu musique la si man moo tax sama poème romantique yëpp moom sax moom moo koy inspiré est-ce que voilà noonu la demee daal en tout cas c'est de l'improvisation pure voilà mais loolu mooy inspiration parce que il faut fi muy jógee yow mënoo ko sax expliquer voilà c'est ça noonu lay demee si moom tamit est-ce que li ngay bind yëpp li ngay bind bari na bëri nga lay bind peut-être pas ci sëriñ bi kese mais bari na yeneen yooyu bind. waaw bari na fànn yi may bind quoi ci la vie de manière générale. yëpp dama ko bind mais texte yi ci sëriñ bi lañ ko concentré. ok mais bu dee ni léeg-léeg ñu am titre quand même. exploité ko bind ci beneen texte. sànni ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre. d'accord yow nag li ngay bind bari na si ñeneen wala si leneen. waaye man j'écris dans tout. Voilà. La vie des autres m'inspire, ma vie aussi m'inspire. Voilà, man daal li may wax toujours mooy je trouve mon inspiration dans mes conneries parfois. Parfois situation day am ñu toog ci waxtaan rek automatiquement je suis inspiré et je commence à écrire. est-ce que noonu lay demee daal saa su ne. macha allah mais nag bu muy gën a inspiré mooy guddi ak biir. souvent moom bu ma inspiré bu bind moom day nekk luy xanaa nekk auto quoi. loolu inspiration céleste la de. boobu la voilà. macha allah ñu ñëw ci texte bi nga tax nga gagné plume du maître 4e édition bi. l'écho céleste. bon inspiration céleste lañ doon wax léegi. ñu ñëw si écho céleste l'écho céleste si mooy sa titre texte. pourquoi l'écho céleste. voilà y a une longue et belle histoire derrière. parce que boo gisee titre bi trouvé wu ma ko noonu kese. parce que texte bi boo xoolee en 2 temps laa ko bind. ok parce que bi may commencé mooy 10 juin la di dem. loolu laa njëkkoon bind naa ko en 2021. moom laa ko bindoon mais bindu ma ko woon aussi pour participer plume du maître. d'accord man heure bu ma inspiré woon damay bind dem ci noonu. ensuite 2021. guddi Laylatul Qadr bi. ci la ma première partie texte bi inspiré. donc li may wax toujours mooy man lépp dans la vie musique laa koy def. tey gis nga picc yi bu ñuy sàpp lu ñuy wax le chant des oiseaux. musique la ci man. tey oto yi bu ñuy def sax parfois musique laa koy jàppee. la voix de celui qui appelle à la prière tamit musique la ci man. tey kii jàng alxuraan musique la ci man rawatina nag ba de celui Moustapha Sy. donc bi ñu suivre Laylatul Qadr ba pare. j'ai commencé à écrire mais bi ma bindee ba pare le bruit laa tuddee woon texte bi.
le le bruit. ok boo gisee si biir texte bi. da ngay gis toujours le champ lexical de la musique. waaw boo gisee mots yi may employé. waaw parce que man côté esthétique moom ëppal solo. mais derrière chaque mot y a un sens. ok donc noonu la demee léegi bi ma ko tuddee le bruit si oto bi may ñibbi Saint-Louis. ba ma toog ba si yàgg rek ma jàppanteeg nelaw. ay 10-30 secondes. automatiquement mu mel ne dama dégg kàddu sëriñ bi mu ne la ko céleste si saa si laa yow def ci la ko céleste directement. nga changer le bruit bi def ci la ko céleste. waaw changer le bruit def ci la ko céleste directement. donc kon noonu la demee ndax bëgg mu woon sax participer prime du maître bi. yaakaar naa dernier jour bi. lundi la tombé su ma juumul Sidi Ahmed. moom laa contacté. parce que même si fajar boobu noonu. si la ma dikkal pour que mu envoyé texte bi. fajar boobu aussi bruit bi mel na lu may entré. si saa si ma woo Sidi Ahmed ni que naka la ñuy def ba dugg mu wax ma ko directement mu envoyé texte bi et j'étais sûr que du may kay. est-ce que parce que xam naa ne inspiration fu mu jógee moom. du ma gis benn inspiration bu baax parce que dafa mel ni bu góor bi la xaw ma nag en tout cas noonu la demee moo tax ñu tuddee ko l'écho céleste. donc écho bi booy xool benn bruit la bu éternel bruit bu pérenne bu pérenne boo xam ne toujours day continuer. day continuer. donc toujours boo gis samay texte may bind yëpp toujours bruit bi. waaw boo xoolee di nga ko si gis. dinañ ci ñëw parce que léegi dégg naa nga ne derrière chaque mot yaa xaw ma lan am na loo fa dugal. loolu dinaa si ñëw si kanam mais ma ñëw si mbokk Ibrahima yow da nga titré yaa ñu ko jaral pourquoi yaa ñu ko jaral. yaa ñu ko jaral parce que sëriñ bi defar nañu. defar nañu. loolu moom moo tax ñu jël texte bi tudde ko yaa ñu ko jaral. ndaxte ki nga xam ne defar na la. defar la tamit nga nekk ci keppaar soo ci bëggee jariñu faaw mu jaral la dara. léegi jaral dara boobu nag moom moo tax ñu jël suñu texte tudde ko yaa ñu ko jaral. pour participer ci suñu maître bi. ok donc yow da ngaa bindoon contrairement à moom. da ngaa bindoon pour participer prime du maître. waaw da nga ko waajal lu yàgg daal. texte bi biñ koy bind mën na ni sax waajaluñ ko. ndaxte danoon toog lendemain la ko xatal ñu woo ma jox ma titre bi. ni ma benn waaye ni ma bindal ma ci titre bi yaa ñu ko jaral. est-ce que ñu bindee titre bi ba pare parfois rek man li may gën a inspiré mooy su ma xawee mer. meree damay jëlaat sama blog nag ma liiraat. li may liir ci texte yi ba yemaat ci yaa ñu ko jaral bi. ma ne pourquoi pas yaa ñu ko jaral bi ma jël ko élargir ko. ok élargir mooy te bi ma koy bind sax biir classe laa ko bindewaat. est-ce que fekk gars yi def cours ma bàyyi leen foofu seen i cours foofu ci ginnaaw bindu texte bi. après si leen dem quelques jours ñu def annonce plume du maître ma ne pourquoi pas texte bi ma jël ko yóbbu ko plume du maître. ci laa jël texte bi yóbbu ko plume du maître ba yàlla def ñu gagné ko. tu étais sûr que yaay gagné comme moom. waaw ndaxte kenn ku ci nekk sooy dem sa concours yaakaar nga ni doo dem xare ni damay dem ñu rey ma. mu noonu la demee. mais certitude bi mu amoon man moo ma jaaxal par rapport ak yow. certitude bi mën na ni am nañ ko amuñu ko. ndaxte bi ñu envoyé texte bi ba pare jour bi ñu ko envoyé. dama toog ni ay man suñu ma woowee ni ma yàq gañe lu ma war a def. est-ce que kon foofu daanaka certitude bi xawoon na dugg tuuti. xawoon na dugg. amoon nga si yaakaar daal jour bi résultat yi génnee nag. ala certitude bi gën a yokk quoi. macha allah di gën a yokk. mais texte bi gudd na parce que dañ leen demandé woon presque bon plus maximum 70 vers. dafa mel ni ñaar ñëpp seen texte bi su si yeggul tamit soriwu ko. waaw mais léegi est-ce que duñu xool ku nekk ñu xool texte am comme moom nee na derrière chaque mot am na lu muy signifier. am na lu mu fa làkk parce que yaakaar naa poésie moom li ngay làkk mooy ëpp solo. est-ce que duñu xool nu ñu duñee texte yi. ñu commencer par yow par exemple. parce que sa texte wolof bi gudd na mais am na benn partie ba nga xam ne peut-être mën nañ ci dugg ñu xool ñu koy exploiter. ayca. léegi suñuy exploité dañuy commencé ci première partie bi. ndaxte soo xoolee texte bi ñu ngi ko commencé sant. jaaraama. ndax yaa ngi ko jaral. tax ñu sant ko foofu. mooy foofu lim ñu defal. mën na ni ndey defaluñu ko bàyyi defaluñu ko. kon kooku pour nga mën a wax ci moom dara. faaw nga sant ko ba sa xol féex ba pare. di xaay fal boobu ngay am nag. ci la yeneen yi ci des di door di ñëw. ok moo tax ñu ni ko jaaraama ndax yaa ngi ko jaral. ñu indi diine indi sunna yenente bi. yaa ko doxal. ndax lan soo xoolee fi mu toll ndono suñ koy wax Serigne Moustapha moom moo ko tiim. xam-xam tamit ak yar yi moom moo ko fi yaatal. foofu tamit da ngay xool ni kenn ci Sénégal wala ci àdduna bi yëpp. ku ko sut ci xam-xam amu fi. ndaxte kii bi weesu rek moom moo ko firndeel lay def xadra bi weesu rek moom moo ko firndeel. te gàmmu Tiwaawan tamit doon nañu ko wax mu ni ñu. li tax du ma génn lu bari mooy dama am laboratoire bu ma nekk. laboratoire bi soo fi génnee war nga war nit ñi ni fa ma nekkoon lii laa fa jëlee. moom su delloo ci wàllu xam-xam boobu moom moo ci raw ñëpp. beneen bi ci 4e vers bi ñu indi tey ak dal
yaa ñu ko jàngal tey fi tey nit mën nga koo yar def ci moom lépp mais soo ko jàngalul tey jàngaloo ko dal situation bu dikk pour mu mën koo gérer foofu day métti ci moom loolu moom moo tax ñu indi 4e vers bi noonu suñ demee tamit ba tey fu ñu fekk si la ci bépp woote duñ ci tàyyi ndaxte ku la jaral dara waaw nga fekk ko fépp fu mu la woo ndaxte wër na la ni woote gi nga xam ne moom la woo soo demee dina la jox dara moom moo tax ñun la fekk si la ci bépp woote duñ ci tàyyi yaa ñu ko jaral te billaahi duñu bàyyi lu nit doon mën ci def tamit lu tax ñu bàyyi keppaar bi moo tax ñu dellu ba tey ni lu tàng ba nu sàqi te duñu xàddi soo xoolee baatu sàqi boobu mën nañ koo définir baatu daw baatu daw te duñu xàddi mooy ki nga xam ne day jekki-jekki dugg ci mbir ba ci yàgg mu daal di koy bàyyi mooy mu ne xol bi gëmm na ci yow te dootul xëpp mbëggeel gi mu denc ci moom mbëggeel bu mucc ayib la ba ci jour bi déposé texte bii nii sax bind nañ ci benn texte boo xam ne ci même jour bi tuddee ko mbëggeel bi boobu ñu ngi nekk un texte de 68 vers ci Serigne Moustapha Sy rien que rek pour firndeel mbëggeel gi nga xam ne moom la ñu am ci moom ma ne ñu ni ko jaral nga ma dox si booba ngoon foofu soo doo jël cadre dox bi complètement foofu day nekk jaral boo xam ne lépp loo xam ni digle na ko wala sant na ko wala mi ngi koy xaar ci yow nga nekk ci ndax yaa ñu jël jindi ñu ci mbon ndaxte kenn ku ci nekk sëriñ bi am na fu mu la jële mais tamit am na fu mu la dugal ndaxte dugal boobu ndaxte ci mbon la jële waaye ci lu baax la dugal lu baax loolu nag da ngay fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne mën nga koo def pour des ci mbaax boobu nga des ko ci beneen bi muy duy sunu dënn xam-xam di gën tey fi tey nit jàng na xam-xam mais nekk ko xam-xam yi nga xam ne moom moo sell te sëriñ bi xam-xam bi ñuy jàngal yépp mooy xam-xam yi nga xam ne moo gën a sell ci xeetu xam-xam mu dellu ba tey ni billaahi sunu biir xol yi yaa ci mën ndaxte tey fi tey kenn ku ci nekk am nga koo bëgg waaye jaral na la waaye ñun bëgg gin bëgg sëriñ Moustapha Sy bànneex bi ñuy procuré amul keneen ku mën a bëgg ku nu koy jox léegi xam la laa bëgg nga liir li si topp rek parce que dama soxla di dégg musicalité bi am ci écriture bi riim yeeg yooyu muy neex daal waaw li ci topp mu ni léeg-léeg ñu laaj ñu lu nu toppe kii jàng nañ ci moom lu nekkul ci ñii ndax ñu jàpp bañ a tàyyi ci woote yi ndax jaral nañu ko ak ñi mu mel fii ma ne mu ni léeg-léeg ñu laaj ñu lu nu bëgg kii bànneex bi ñuy yëg moo ko def ci xol yi nga la bàyyi leen nag suñu waa ji ñii di fen ngir gàttal deram bi lu nu mën ci wax yaa nu ko jaral ndax suñu xol yi yaa koy féexal yaa nu yar yaa nu tette boole xamal tax bés bu nekk du nu jug ci di la ñaanal soo xoolee parti boobu ndaxte tey fi tey sëriñ boo mënti gëm nit dina ni la lu tax nga gëm ko wala lu mu la defal ba nga gëm ko laaj yooyu ñu lay laaj looloo tax ma dugal parti bi pour ñi nga xam ne tey fi tey dañ lay laaj lu tax yow nga bëgg sëriñ Moustapha Sy wala lu tax yow tey nga bëgg sëriñ bii su ko defee nga mën ko koo expliquer su koy lire dina xam ni que yow kii li tax lim la defal mënatoo ko koo fay comme li capitaine doon wax naan sëriñ Moustapha Sy su ko yàlla naree fay man ma xeex ak moom noonu lay demee ndaxte defal nañu ba nga xam ne ñun mënatuñ koo fay te texte bi biñ koy bind tamit pour participer dafa nekkoon loo xam ne puisque anniversaire lan wax anniversaire ku ko wax cadeau moom moo tax ñu bindoon ko rek mu nekk cadeau boo xam ne dañ koy jox Serigne Moustapha beneen mi jàng nañ ci moom lu nekkul ci ñii ndaxte lu nekkul ci ñii kenn ku ci nekk sa xam-xam ak li nga mën a jàng ci nit mais liñ jàng ci Serigne Moustapha Sy amul koo xam ne jàng nañ ko ci moom beneen bi ñuy léeg-léeg ñu laaj lu leen bëggee kii ndaxte nit mën nga koo bëgg ñi naan da koo njabar ñi naan da koo def jéeg da koo def lii ñun bëgg gën ko bëgg lim ñu miinal la ak lim ñu xamal ak lim ñu jàngal soo xoolee ci biir texte bi tamit indi na ko ci biir a biir tawfeex bi du deñ ndax li mu ñu jàngal bànneex bi du deñ ndax li mu ñu xamal neexaay bi du deñ ndax li mu ñu nàmpal mbaax gi du deñ ndax li mu ñu miinal ndaxte loolu soo ko xoolee ba tey di dugg ci mbëggeel bi soo xoolee partie kii boobu ci leen dugale suñu benn question laaj ndax xam ngeen ku nu ko jaral ndaxte tey ngay wax ak nit di wax li nga énuméré ci kaw ba fii indi woo tur koo xam ne nit mën na ni kii lay waxal kon da nga def xasal daal da nga def genre waaw xasal lay doon mën nañ koo tuddee noonu di wiiri bi ñu demee ba ci fin bi nag ci lañ doore indee turu Serigne Moustapha Sy nga xam ne ko liir xam ni Serigne Moustapha Sy kat moom ngay waxal noo ko indee foofu niñ ko indee ci fin bi mu ni ma wax leen mooy kan
mooy xasiiru maam Babacar. soo waxee xasiiru maam Babacar ñun ñuy jàngale histoire bi ñu bi mu nekkee xale la ko maam Babacar daan naan ko xasiir kañ nga may demal tool. kon moom xasiiru maam Babacar ndaw ñu wekk ko seen yaakaar yar na leen ba sañatun bàkkaar jaaraama mbay mi rafet na kaar. soo xoolee vers boobu day firndeel ni demal na maamam tool. kon mbay mi rafet na. mu ni mooy sang bi ñu dindi ci lu wees. mooy fi ñu nekkoon nañ ci lëndam nekk ci xat-xat. moom mu dindi ñu ci di suñu dënn xam-xam ba mu fees mu jàngal ñu tax tey ñu am jomi tàmbali lu yees tey fi tey nit mën na jàng am compétence yëpp mais njàmbaar gi nga xam ne moo war a nekk ci moom su nekkul ci moom du réaliser li mu bëgg a réaliser. fii nag si leen indee turu Serigne Moustapha Sy daani Serigne Moustapha Sy Al Maktoum lu des daan ko kon def nañ lépp kon deseetul dara lu fi deseti bi waaw lu fi deseti ci leen dikkee nag ñaanal ko comme ni nu miinoo di ko xamee si suñuy jotaayu daara ñu ne xanaa di la ñaanal sutura ak kaaraange yàlla sàmm la aar la defal la naataange yàlla bàyyi ñu si sa keppaar yi kaaraange fii daanaka njaboot gi nga xam ne moom moo fi nekk di ni ñaan naan yàlla buñ ñu rëcc yàlla buñ ko rëcc moom moo nekk fii di ànd ak yow mu def si suñu xol yi naataange ndaxte ànd ak koo xam ne soo ko xoolee sa lépp di naataange la. texte bi daal daanaka ci résumé ni ñu noonu. macha allah ñaata vers la au total. texte bi au total 70 vers la. 70 vers la dañ ñoo limité wul. yow bu ñu leen limité wul mu doy waar de. ayca mbokk Abdou Khadre. l'écho céleste expliqué nga ñu naka nga def ba naka la inspiration bi dikkee. fan nga ko bindee ñaata partie nga ko def. mais le contenu du texte c'est quoi. voilà booy xool texte bi. dama commencé kon moom li mu commencé mooy genre xasal boobu muy wax. te xëy na dinaa lire benn partie bu ndaw après ñu gis nga xam ne moo résumé lépp. waaw donc dafa am aussi ñetti vers ci première partie bi. yi ko terminé. ñetti vers yooyu moo résumé lépp. ok donc damay lire d'abord. ba yegg ci vers yooyu. waaw après je vais t'expliquer. ok le reste. incha allah alors donc dañu ko tuddee l'écho céleste. Sous le tapage, le hurrah de la mer houleuse. Sous le cri, le clapotis des vagues tumultueuses. À l'appel du vent et sa musique orageuse. Au trouble du flot, des marées tempétueuses. À l'ululement des oiseaux gais, des colombes, des pigeons criés. Au regard des visages resplendissants de leur acclamation qui orne un banc. Pour l'héritier, j'ai perçu le bruit. Effervescence au pied de l'euphonie, scandant la ferveur de cette cérémonie. Son nom au cœur du destin dans sa nuit. Les suppôts de son apostolat sont émerveillés par sa prestance et sa pédagogie épurée. Al-Murshid. Le sage symbolise la vox populi devisant pour eux, qui met au piédestal son mérite patent, synchronisant avec les moustarchides, ses fiers fidèles, leur connectant à Mahomet, leur fier modèle. À l'égal des apôtres, illustrant une ribambelle au pinacle, il les porte jusqu'au ciel. Au silence éloquent de sa voix, j'entends le nom de l'héritier. C'est Serigne Moustapha Sy le guerrier. L'écho puissant que j'entends et que je traduis ici, il est, le guide, le génie de l'élu divin, tel Muhammad, le prince de l'espèce humaine, tel Muhammad, l'incomparable qui règne en maître, l'héritier le voici. boo gisee ñu tudd héritier bi héritier bi moom mooy signifier titre bi signification titre bi écho céleste bi mooy héritier au début mais héritier ultime à la fin à la fin du texte boo gisee héritier ultime la nekk donc kon nga gis dafa am lu Seydi Hadji Malick waxoon ci xilaasu zahab mooy wakaana muxtajiban min qablu fii xujubi yusabbihu llaha fiha xayra muttasim kullu xijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taati mawlana bila sa ami boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu nit bind lépp lu yàlla bind tey moom moo la féete kaw moo xam ci wàllum xam-xam la moo xam ci wàllum may la moo xam ci wàllum askan la moo xam donc kon dañ jël loolu ñu contextualiser ko parce que ku doon yonent bi doon naale donc kon nga gis ni lépp loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ba mu mettre ko aussi moom da ngay xam ni kat kii Serigne Moustapha Sy doon ko moom mooy représenté Muhammad moom moo tax ñu jëm def genre comparaison ou bien métaphore même sax donc nga gis li Ibrahima wax dama koy rejoindre ci anam boo jël tey dafay jàngat tey bu dee man am naa chance parce que sama papa bon si la bokkoon mais
wala si la bokk ba léegi sax laay wax mais am na ñoo xam peut-être ñoom seen wajur bokkuñu si woon donc kon ñooñu dañ leen récupérer man am naa chance ba daanaka du ma wax sax récupération parce que si laa juddoo donc kon nga gis ni si wàllum jàngale nit lu mu ñàkk xam-xam bu duggee mu jàngal ko ci wàllum may loo ñàkk may ci wàllum peut-être xëy na adab laay waxe loo ko ñàkk boo ñëwee tey mu yar la donc kon nga gis ni stratège la waaye tamit guide la mentor la lépp la donc kon comme lépp la day nekk koo xam ne moo ñu ko jaral donc kon tey loo ko tagg day tuuti moo tax booy gis à la fin maa ngi évoqué Seydina Cheikh ci texte bi parce que moom laa tuddee le grand boss maa ngi évoqué Serigne Babacar Sy moom mi ko doon woowee Xasir mais aussi maa ngi évoqué Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom mi ñuy wax Iksir donc kon mu nekk perle précieuse donc ñooñu ñëpp seen buntu moom Serigne Moustapha Sy lay nekk ci sama gis-gis donc dama ndax man toujours damay contextualiser donc contexte bi boo ko liiree boo ko contextualiser wul mën nga jug mën nga ni kii est-ce que day tëkkale yonent bi ak Serigne Moustapha Sy te fekk bokkul il faut nga def que lu ne dañ koy def ci contexte am donc contexte boobu lañ ko bindee daal voilà ok gis nañ ni sa texte bi riche na même si dinañ ci noter peut-être ay vocabulaire bu comment dire bu soutenu voilà vocabulaire dafa soutenu quoi par rapport ak bruit bi nga doon wax parce que da ngaa dugg ci côté bu nekk surtout si nature bi ku si nekk nga puiser fa ce qui représente ce bruit là cet écho là comme ça nga génnee ko nga indi ko teg ko comme xasal bi ñu doon wax léegi pour mën a yegsi ci li nga jëm pourquoi nga def xasal pourquoi ñëw directement rek yegg si moom parce que Serigne Moustapha Sy moo toll noonu te tamit booy bind nit koo xamante ni auteur am dépassé na ñëpp il faut aussi vocabulaire dépassé ñëpp parfois dañ ma koy reprocher toujours ma yow sa texte yi dafa xaw a xóot parfois ñun duñu comprendre mais loolu laa ci bëgg dem leen cherche li nga ku seet après di nga xam kan mooy góor bi parce que nit yàgg na lire samay texte dem seet ñooñu ma kii de bu rawul kenn raw donc kon man loolu laa siy cherche vocabulaire bi na riche bu ko defee aussi tamit lépp looy jël ci wàllum naturel lu mu mënti doon dina nekk loo xamante ni nit ki dina ko mën a percevoir donc kon da ngay gis communion boobu ak man et la nature mais communion boobu ak Serigne Moustapha Sy parce que à partir de lui ci lay inspiré wu lépp macha allah moom moo lay inspiré comme wax li nga wax léegi visage am image am yooyu noonu yëpp dafa bokk ci li inspiré regard am démarche tout macha allah am na solo de Ibrahima texte waa ji moom xasal bi moom duru naag sa bos de mais yow ban réussite nga am par rapport ak say texte par rapport ak ni nga façon bi ngay bindee ni ko nit ñi di percevoir soo xoolee ci wàllu côté boobu ndaxte tey ki nga xam ne moom moo bind texte am moom doom moom moo ko mën a expliquer keneen koo xam ne tamit jël na ko di ko xool tamit lenn doong la ciy mën a wax bind nga ndaxte li nga xam ne moom nga làq ci ginnaaw moom nga ko mën a xam public bi nga xam ne moom moo lay suivre loolu moom mooy nekk problème majeur bi duñ mën a comprendre façon bi ngay binde duñ mën a comprendre tamit xaal bi ngay binde ndaxte loolu tamit da ci am importance ndaxte texte bi mën nga ko binde tey xaal bi nga amaat beneen texte ci sëriñ binde ko beneen xaal yi di bokk loolu tamit da ci joué ba nga xam ne ñi nga xam ne te di lire say texte ko ci traduire texte bi expliquer ko mën na ni di ci xam lu bari bon d'accord mais man sax peut-être gis naa mieux que ça par exemple yow sa texte li ñu ci jublu man su ma ko liiree mën naa si jublu lu raw yow li ñu ci dégg en fait parce que niveau de perception yi mën na wuute yow façon bi nga ko bindee ni nga ko percevoir man su ma ko liiree ak angle de perception bi ma am yu bari mën na changer loolu moo tax sax poésie di am solo je pense que mbir yi am na solo trop yow tamit même question laa lay poser ban réussite peut-être nga jàpp ne say textes dana koy am par rapport ak yow ak par rapport ak say lecteurs réussite voilà en tout cas moo bu difficile pour man cerner ko parce que parfois am na ñoo xam bu ñu lire texte bi leen ci neex mooy texte bi jeex ñun la texte bi da neex na waaw bu jeexee jeex na xamatuñ ci dara man nag réussite bi mooy la mooy li ma doon évoqué léegi nit ki gis texte bi ni ma yow loo ci bëgg wax man la dawal seet boo seetee ba pare après ñu waxtaan après di nga ma poser ay questions ci texte bi man tamit dinaa la si boo ma nee tey loo jublu ci texte bi mën naa la wax lii ak lii laa si jublu boo nee ma pourquoi nga tuddee diw lii dinaa la wax contexte bi ci tax mu tuddee que maanaam tur bi et cetera donc kon man que ñu ngir ko sax du loolu mooy jox succès dëgg li may jox succès mooy ma xam ni tey ki nga xamante ni son nom est écrit ici
ma bind ci moom. man loolu sama plus grande réussite. ok wala boobu plus grande réussite. d'accord léegi est-ce que par exemple suñu lire seen texte dina rafet na. y a la poéticité y a la musicalité y a la profondeur surtout. mais est-ce que vous ne pensez pas peut-être un moment ñu génn ci style laudatif bi. dugg ci enseignement bi un peu. peut-être xalaatoo leen def loolu. waaye war na mën nekk parce que du texte bi kese la ñu bind. ok parce que boo gisee texte bi rek genre éloge kese la. waaw mais nag si biir éloge bi wane nañu ay réalisation bien sûr surtout ci wàllum stratégie. bien sûr tey booy xool daayira bi. ni muy fonctionner. fan moo koy fonctionner. kenn. boo xoolee enseignement bi fi am fan la am. fenn boo xoolee tamit ci wàllum partiture bi. ni ñuy doxalee. ban parti moo am organisation boobu. tey gis nga koor gi aussi université du Ramadan. ñaata xam-xam mooy wàcc foofu. ñaata pédagogie ngay jàngee foofu. et cetera. man sax daanaka certes maa ngi jàngale. mais si moom aussi si laay inspiré woo aussi ba su may def cours parfois. mooy def cours parfois du damay yem si li may jàngale rek. ok parce que parfois foo ma génn. duggaat. parce que loo gis pédagogie la. parfois di nga génn fenn xale yi di la xool bëtu waa kii li muy wax lan la mais su ma paree ba def colération bi. ñu xam ne kon kii lii moo taxoon muy wax. bu ko defee automatiquement dañuy comprendre li nga bëgg a wax donc kon boo gisee ci wàllum stratégie aussi dafa dominer ñëpp. mais ci wàllum adab. dafa dominer ñëpp. bien sûr moom toogaayam rek. lu ne la benn affaire la. parce que parfois ñu aussi yow ñu gis say textes yi. parfois ñu gis say textes yi. parfois ma gis seen textes yi lire ko. sàcc seen ay mots. pour bind leneen. ok certes peut-être yow boo ko xoolee mën nga xam ne kii est-ce que jëlul samay mots. mais li ñuy wax du daanaka du nuroo. voilà en tout cas noonu lay demee. mais daal texte bi li ma bëgg wax mooy man toujours tamit. li may bëgg mooy nit ki lire texte bi na dem jàngi texte bi. parce que man souvent quand j'écris su ma bindee ba pare. pour man laa ko naa bokkatuma. ok alors kii naître mooy kan mooy le lecteur. waaw moom nag bu naître na xool texte bi étudier ko critiquer ko parce que man amaana su may wax samay texte mën naa wax rek côté positif bàyyi lu des. peut-être am na loo xamante ne mu ngi si biir loo xam ne peut-être tax kenn defar lu. est-ce que wax nañ ko. on sait pas. mais bu ñu jëlee ci langue wolof est-ce que dina yomb par exemple yow muy bind wolof nga mën a exploiter par exemple benn la nga xam ni góor gi moo ko jàngale nga bind ko dem en profondeur en wolof. waaw dina xaw a yomb. puisque góor gi moom su defee discours am arabe ba pare. wolof lay wax ak nit ñi. boobu soo bind ci moom tamit dina xaw a yomb. d'ailleurs sax def nañ ci benn texte boo xam ne gudd na trop. boo xam ne ay réalisation côté positif enseignement bi fi mu commencé ak yooyu yëpp. ba récemment am na tamit buñ ci def boo xam ne c'est en français. nga xam ne tamit day indiwaat tamit sauvé bi nga xam ne moom la sauvé jeunesse bi et tout ça. loolu lépp dañ ci liggéey. ndaxte tey ki nga xam ni moom moo nekk Serigne Moustapha su liiree sa texte. war na xam ne Serigne Moustapha ngay waxal jàngale na lii. def na lii réalisé na lii. kooku su fekkee mënta génnee loolu ci sa texte. yaakaar naa yow mi bind foofu mën na ni faussé nga. ok ndaxte war nga fexe ba nga xam ni li nga bëgg lecteur bi jël ko ci mbind mi. dina ko jël noonu la mbind mi demee ci wàllu wolof. bind nga Serigne Moustapha texte yu bari mu la tënkaloo ne la tu as 2 minutes pour mu wax ma ni kan mooy Serigne Moustapha pour yow. kan mooy Serigne Moustapha suñ koy wax dañ naan mooy ñëpp. mooy ñëpp. waaw mooy lépp. loolu doo ngi leen ci mën a wax. loolu kese. bloqué nga ñëpp de bloqué nga ñëpp. kon ma laaj sama mbokk bi. mën na koo qualifié ci benn nom. loolu rek nga ko mën a def. dangaa génne sa bopp de. dangaa daw. bàyyi ma laaj sama mbokk bi kon. mbokk wax ma kan mooy Serigne Moustapha. bàyyi ma dugal la rek. très bien ma ne dafay répété li maam moo xoon rek. comme moo doon ñëpp. waaw moo doon ñëpp de. daanaka résumé na tout. côté boo jël aussi. da ngay gis ni da ci raw gars yi. parfois nag dina am ñu koy diir mbagg. waaye ku ko ci jéem a diir mbagg aussi. boo dajee ci njabootam. après di nga delluwaat sa place. dëgg la parce que ñun ñoo mën a voilà nekk genre barricade boobu noonu. kon daal comme moo doon ñëpp. doon naa leen lépp. te mënuñu lire lépp. waaw dañ jàpp ne rek c'est l'unité utile. waaw te comme loolu la capitaine wax. ça me suffit largement. voilà ndax xam naa bu fekkee man am naa ci réponse loolu lay joxe. ok teg nag bu amee leneen lu ñu ci mën a
voilà ñambaas. da nga am looy ñambaas yow. man ñambaas donc c'est l'héritier ultime waaw. l'héritier ultime mu ne ko yaa doon ñëpp. mu ne ko yaa koo donnul. koo donnul yàlla teg ko loxo. kon ñi yàlla teg ndox yëpp la Serigne Moustapha ndar képp doon ko moo tax mu wax ni moom mooy seen tey. da nga koy xool sax ci génération yi. génération bi mu nekkal ñoo rek génération yi. dëgg la tey boo jëlee ci wàllum langue boo jël. ci ay kàngaam. waaw ci wàllum entreprise. tamit ñi mu yar. ñoo ci mën. boo xoolee ci wàllum resto aussi moo xam heure ak yooyu noonu. day gis ne njabootam ñoo ci mën. parce que moom loolu la jàngal. dëgg la te ñun suñu Sénégal bi parfois da nga koy seetlu. ñàkk sérieux moo sonal ñëpp. moom nag sérieux boobu lay njëkk def ci yow. waaw donc boo sérieux que nga gis nit ki par exemple moo xam sa directeur la. moo xam sa nu ñu koy waxee moo xam say parents la moo xam. te yow toujours lu juste rek ngay jéem a def. parce que moom loolu la yare. léegi nag boo nekkul ko sérieux tey sa sëriñ mën na toog nii sax ngay def yi fi xaj waxin la. parce que parfois gars yi def ko. donc kon sérieux boobu mu jëmbat si ñun rek waaye na ni c'est le meilleur. dëgg la te incha allah il restera le meilleur. ah oui c'est clair. voilà c'est clair mais dafa am question boo am na loo wax sànq moo bëggoon ko laaj mbokk bi mooy moom wax na ni Serigne Moustapha léppam daf koy inspiré noppeem ak toogam ak regardam ak yëpp yow lan moo lay inspiré de son côté. da nekk inspiration bi man mel ni li ci bari ci moom lay jóge ndaxte li ci bari moom ngay dégg moom moo lay jàngal am na benn partie boo xam ne sax ci biir texte bi jour bi ñu koy bind mi ngi nekk ak fajar fekk ñu wedd wasifa bu pare di ko déglu ñu koy déglu noonu ci la ñu inspiré ñu bind ko moom mën na ne léppam dañuy inspiré ba ci soo demee këram sax ni ñuy tijjee bunt yi sax suy génn sax dalay inspiré ko defee nga mën a bind ci moom lu ñu jeex mais loolu xanaa mooy style de tous les poètes peut-être. mooy style de tous les poètes. est-ce que yéen daal lépp leen inspiré daal. waaw lépp yéen doy ngeen waar de. léegi yow léegi ñu jeexala parce que xam naa ne mu ngi guddi te peut-être fi ngeen ñibbi mën na sori. ñu ngi mois de mai jëm mois de juin 10 juin ngi ñëwaat ñu war a demaat ci anniversaire góor gi ñu war a defaat plume du maître lan ngeen di waajal. da ngeen di ñëwaat confirmer seen position wala da ngeen di bàyyi gars yi ñëw wala da ngeen di kii rek. confirmation mën na amaat. waaye tamit di ki joxaat sëriñ bi cadeau mën na amaat. waaw. kon ma wax participants yi ñu bàyyi la xel. waaw c'est question de bàyyi xel sax te daal ke jamono ji ñu toll. képp koo xam ne yaa ngi yor sa plume di bind. dama koy faral di wax ñi nga xam ne ñoom laa nekkal. ni leen su mois de mai jotee. jëm juin. képp koo xam ne yar nga plume di bind te bindoo ci Serigne Moustapha Sy jàpp naa ni man bàkkaar la ndaxte moom moo ñuy inspiré te loolu war nañ ko cee war a mën a delloo njukkal chaque instant fan ñii sax ñu maa ngi koy parfois di koy stati su ma kiyee ni juin se prépare bi maintenant rakkaaj bi jot na voilà su ko defee ñi nga xam ne miin nañ ko ci man dan naan juin ngi jub seeti ñi nga xam ne dañuy bind ñëpp dootul nekk nit te lépp rek ngir yàlla ak moom la kon daal ñu ngi koy waajalaat bu baax a baax dikk rek joxewaat sunu cadeau comme ni mu ko joxe woon insha allah gars yi non participants yi moom faa ma wax leen ñu bàyyi xel parce que daaw da nga leen bett te ren bëgguma ñu nga bett leen waaw ren amul léegi Abdou Khadir moom lu muy def moom Abdou Khadir xamagu ko xamagu ko jël ma décision de parce que texte yi moom bëri na texte yi ci sëriñ moom te loolu bëri na trop ñu gàtt waaye nag pour participer ci 10 juin bi c'est pas encore clair wóorugul daal non di nga participer ci 10 juin bi mën nga bañ a participer ci plume du maître waaye dinaa participer 10 juin très bien plume du maître bi moom c'est pas sûr non 10 juin moom obligation la pour tout le monde texte yi waaw d'accord dinaa ci participer pas bind envoyé am naa ay texte mais bon damay xaar l'écho écho ngay xaar parce que l'écho bu ñëwee dafay gagner encore ça c'est sûr bon de toute façon kenn du gagné kenn du ñàkk li si looloo si ëpp solo parce que mbokk yi bind yëpp ñun ñi nga xam ne peut-être nekk nañ ci jury bi mën nañ noteel kii meilleur texte jox kii peut-être note bu xaw a suufee te amaana bu ko ñeneen liiroon wala bu ko góor gi liiroon sax amaana moom lay def meilleur texte parce que voilà doo xam yow sa angle de perception benn la wala ñaar la loolu moo ci am solo ba pare promouvoir écriture bi surtout parce que dañoo toll ci jamono boo xam ni
duñu yem rek ci wax ji mais dañuy bind bàyyi fi ku si mën a bind livre nga bind ko même recueil de poème la lu mu mën a doon bind ko bàyyi ko fi parce que suñu génération yii di ñëw dañuy soxla yooyu mu nekk lu am solo Plume du Maître nag mu ngi ñëw mais mois de mai mois de juin yegg si na daanaka xam naa ne sama gars yi moom léegi ñu commencé annonce yeeg yooyu ni mel sponsor yi ñëw ñëpp ñu ñëw ñu jàpp si ñu sargalati góor gi ci kemtalaay lu ñu mën comme li ngeen wax léegi texte yi moom lu mu gën a am auteur gën a soutenu gën a am contenu surtout valoriser l'enseignement valoriser les réalisations de góor gi dafay nekk lu am solo te gis nañ ko ci seen texte yaakaar naa sax moo tax jury bi noté leen notes yi gën a kawe ba ngeen mën a gagné di leen ci félicité waat di leen ci encouragé parce que tamit bon c'est pas rien ñuy def lu ni mel te chaque année muy ñëw di gën a am solo yaakaar naa daal jataay bi moom am na solo trop xam naa ne café gi ñëwagul xam naa est-ce que duñ ko dem jëli est-ce que duñ ko dem jëli ah waaw am na solo dama ko xawoon fàtte ci cadre sëriñ mooy li nga tudd léegi mooy humilité waaw wàccee sa bopp nga xam naa ni mu toll bu fekkoon ñeneen la daa gis leneen wallaay waaye humilité boobu man dama ko sàcc si moom da nga kaa bind bind nga ko si humilité bi waaw boo waxee texte bi daa ko si gis bàyyi gars yi cherché bu ñu cherché bu ñu leeree à la fin daañu xam ne humilité bi am na parce que ni ñu ko taggee non maa bëgg nga ñëw si ak doxalinam tey boo gisee tey ni ñu ko taggee ak tey lex gi ñu employé ak doxalinam ak façon parfois nit ñi attaques yi ñu koy attaqué nga gis calme bi nga gis hauteur bi gis parfois bu génnee tontu ñëpp noppi nga xam ne humilité am na voilà am na léegi nag on va continuer à chercher benn aussi mooy douceur bi douceur loo tuddee douceur douceur bi li ma koy tuddee mooy am genre nooy ouverture tey yaatal ñëpp tey foo ko fekk tey moo xam xale la moo xam mag la mën na nekk ak moom tey boo ko fekkoon peut-être ak xale sax mën nga ne est-ce que mooy ki ñu waxoon ci texte bi donc kon yooyu da nga koy sàcc si moom parce que man genre anecdote lay nekk bu ma gën a nekk xale ma tàngoon ay yëngal rek daanaka ñi moom ma tolloon jamono amul ku ma si doontu ay arrêt mais ci moom laa sàccee genre humilité boobu noonu genre douceur boobu noonu ba léegi duñ ma desoon naan amul problème parfois ñu toog ma mu metti parfois ñu def ma dara sama yaay wax ma ni amul problème mun ma yow yambar ma ni ko d'accord nangu naa nekk yambar mais loolu si moom laa ko jëlee fan si tuuri kare yi donc pour wane ni lépp lu nit am si maanaam jikko ju baaxul rek moom mën na ko dindi pourtant fa mu nekk sorel mais ci ruuxi lay jaar parce que moom mooy borom ruuxi voilà ma jaaxal la fa joxaale la looy tëjee man de est-ce que tëjoo ba pare est-ce que tëjoo kon bàyyi ma waaye sama saara bi mu tëj pour wàllu tëj rek xanaa di wax ñëpp rek ñu waajal seeni plume rek parce que yéen participer ci 5e édition bi mu mel ni loo xam ne la kenn gañewut kenn ñàkkut lépp ndamu kilifa gi la te ndamam mooy sunu ndam kon kenn gañewut kenn ñàkkut na kenn ku ci nekk waajal sa plume rek di ko joxe sa cadeau rek incha allah loolu daal cadeau nga ko jàppee daal cadeau rek cadeau laa ko da ko jëpp jàppee noonu ndaxte anniversaire la waaw su koy dem anniversaire di nga yóbbaale cadeau wallaay loolu lañ ko jàppee daal da ñëpp indi cadeau kon ren moo xam naa ay 10 000 participants la ñu am waaw naka ñu ko waajal rek moom xaw ma mais daal naka ñu ko waajal waaw yow xamagoo fooy taxaw éco bi lay xaar kon nag bon mbokk yi amoon na solo jëlee am na solo de initiative bi rafet na yal na yàlla barke loo leen di wax waa Moustarchidine Ma Nôtre ñoo fi mën du bi nekk moo tax ma wax rek ñoo fi mën pour man gis naa texte yi gis naa publication yi gis naa aussi événement yi ni mu koy couvrir yal na yàlla barke yi daal incha allah mbokk bi si waa Moustarchidine Ma Nôtre ñaari baat Moustarchidine Ma Nôtre dañ leen di jaajëfal rek leen wax ni surtout liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey am na solo bu baax a baax am na solo mbokk yi ñu ngi ci jariñu ci delloo ci cadre plume bi tamit ba tey permettre na ñi nga xam ne dañ daan bind te duñ ko génnee tey ñu mën koo génnee di ci bokk boobu tamit initiative boo xam ne bu baax la ñun daal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax liggéey bi rafet na macha allah kon loolu mooy suñu jataay bi tey xam naa ne dañ leen di gunge rek libéré leen fi ngeen ñibbi dafa xaw a sori waaye daal lu si am solo rek mooy jàng nañ ci góor gi lu ne jàngal nañu ko yar nañu si fu ne yar nañu si lu ne moo tax bu
duñ si sax yem ci anniversaire bi. à chaque moment rek dañuy jéem a lu ñu mën rek ñu génnee ko. surtout ci wàllu enseignement am surtout ci wàllu orientation yi mu am ak yëpp. ñu génnee ko waaye dafay jaadu prétexte bi Moussa Chérima Notre indi pour promouvoir écriture à travers hommage yi nga xam ne moom lañ koy rendre ñu bàyyi ci xel. donc prétexte la c'est vrai mais ku si nekk mën na si jariñu parce que boo gisee plus de 100 textes. ku si nekk bind ci benn nit. ci benn kilifa ci benn sang da ngay xam ni lii kat du ay caaxaan te ku si nekk li muy bind bokkul ak li sa morom di bind. ku si nekk sa titre bokkul ak sa titre morom. ku si nekk li nekk ci sa xol. li nekk ci sa xol te mu def ko ci moom ngay génnee. benn genre extérioriser li nga xam ne moo nekk ci sa xol te nga bëgg ko wax à l'égard de góor gi. te loolu la mbokk yi di def. langue yi aussi daf ci am solo parce que ku si nekk li nga dégg wala li nga gën a jekku rek si ngay joxe li nga am moo tax français bi am anglais bi am wolof bi am arabe bi am. ñu gis am na ñoo xam ne sax mën nañ bind si ñeenti langue yëpp te dañuy xool benn bu ñu gën a jekku ci jamono rek ñu génnee ko mooy tax mu am solo kon ñu joxante mbokk yi rendez-vous. inchallah Plume du Maître ci mois de juin bi incha allah dina am ñu xoolaat ba xam da ngeen di confirmer wala gars yi dañ leen di jogati incha allah xam naa ne moom narul yomb yàlla baax na yàlla na yàlla barkeel est-ce que duñ def ñaan kuy sëriñ bi fii alxalifa mooy sëriñ kay ñu ñaanal sëriñ bi ñu ñaanal kilifa gi jàngal ko fatiha ak salaatal fatiha